gaay mi ngi noonu comme ni ngeen ko waxee ñu ngi fii Géejawaay ci dese ki nga xamante ni mooy ñaaña gay di rakku ci Ndeye Gueye moom la fi yàlla jële ñu koy jaale Sénégal di ko jaale monde entier di ko jaale waa Géejawaay waaye di ko jaale képp koy artiste waaye nag ñu toog ak jëmm joo xam ne moom it sœur la ci ñaaña ndax gàtt nekkoon na ci kër gi ba pare mbokk la ci ñoom deret la moom wàllu ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax. wàllu ñett di micro yi ñu ngi lay jaale li ñu bokk. maa ngi leen koy dooleel jaale bu baax a baax. sa digganteeg ñaaña ban relation nga ñu am. ñaaña sama njëkkee la woon ndax mu tëj sax mama abi papaay mama abi kii Ndeye ñoo bokk ndey ak baay xaadim xam nga kon bàjjanam la moom Ndeye ñu bokk ndey ak baay ñoom ñëpp nag ñu bokk ndey ak baay kër gi dama fi doon sëy daal mën naa ne dama fi doon sëy yàlla weddi waaye nag ñaaña dafa nekk nit ku baax dem na nit ku mën a rafetal dem na nit koo xamante ne nii du def lu ñaaw du wax lu ñaaw nit ku baax daal dem na daal maa ngi koy jaare nag wax dëgg yàlla Ndeye Gueye di ko jaare Fala Gueye mi nga xamante ne mooy kilifa gi de xalifa gi maa ngi koy jaare Fara bu baax njaal mi dama koy yëkk teg ko ci loxol Fara mu séddaleel mu ko xale yépp nag wax dëgg yàlla parce que taaw boo xamante ne nii la taaw bu uuf ay njabootam la ni mu uufee ay njabootam noonu la uufee ay rakam kon Fara maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm sama papa Léwi Gueye tamit maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may xolu muñ parce que papa ju baax la papa ju uuf njaboot la moom tam maa ngi ko koy jaale bu baax a baax xëy na nag doom moom boo ko xasee am muy sa taaw lépp lu jur rek dañ ko koy daal di yenn rek muy Fara Gueye mi nga xam ne mooy xalifa gi mais sama papa Léwi Gueye ngi moom tam ku uuf ak njabootam la ku sonn ci njaboot la maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may xolu muñ di ko wax massa di ko jaale xaadim tamit sama nga xamante ni moom laa doon sëyal di papaay mama abi maa ngi ko koy jaale di ko masaw bu baax ndax moom tam ku baax la wax dëgg yàlla waaw Ndeye Gueye tamit nit ku baax la. noonu Ndeye Gueye taxawaayam nii la mës a taxawee nag Ndeye Gueye dafa uuf njaboot dafa uuf ay rakam tey jii nanu ma woon a wax ndax sànq ba tey bay ku caa mu naa ma kaay wuy ma bañ nanu ma woon a wax tey tàng bi dama ne woon naa bàyyi bu dee suba sax ma daal di dugg daal di jaale ñëpp daal di jaaree kii sax ñaaña àdduna bi mais mënumaa ñàkk ndax Ndeye Gueye moo ne ma carrément ñii ñoom guy gi ñoo ngi bëgg ma wax loolu te mënuma wax demal nga waxal ma ne sénégalais yi bu subaa la ñu rob ñaaña bu soobee yàlla Pikine ginnaaw suba la dëj bi Ndeye Gueye moo ma ko wax loolu mu ne ma dama nga waxal ma loolu ñëpp déggandoo ko suba ak jàmm ak salaam lañ koy rob ginnaaw suba la ñu yemale lépp fii nii ci Gunaas kër Ndeye Gueye waa fi la ñu yemalee lépp waaw. yii ñaaña su ma dee seeyee si moom ay jikko guy gi dinaa yënguwaat fii parce que ñaaña dafa nekk nit ki nga xamante ni nit ku yàlla jox njaboot la mais nit ku maîtriser njaboot la maîtriser njaboot mënta weesu sa njaboot day am ak nit problème sax keneen ki sa njaboot amal problème kooku ngay àndal ngir bëgg njaboot man laal doomam mi laa leen wax ñoom Anta ak Matar Aïssa xale yi macha allah ba ci Ndeye Gueye mu ndaw mi nga xamante ne moom la mujjee am yàlla na leen yàlla may xolum muñ yi macha allah ndey ñaa daa jaboote gone macha allah di ko masaw bu baax sama tante Aram Cumbe ak Njuuba bàyyiwuma kenn nag su ma limee jum ak tante Salimata waa Pout ak ñëpp maa ngi leen koy jaale parce que nit moom foo xasee sëy tàggoo fa mën naa ne sëy ba mën na faa jeex mais diggante ba jeexul ndax fu doom am dangay war a di sàmm kóorare na dama doon ñaan yàlla ndax tey ji ñaaña moo uuf mama abi tudd ko billaay ndeysaan moo uuf mama abi tudd ko rêvé ma woon lii ci mama abi ak ñaaña man dama doon ñaan yàlla bis bu mama abi di am jëkkër ñaaña muur ko dem yóbbu ko mu sëy ndax bi tey jii amul suñu xale kër xale yi ku ci judd ndeysaan xam nga ñaaña Ndeye Gueye nit ñi comprendre nañ ko artiste la mën a nekk ci programme yi heure tudd ndeysaan Ndeye Gueye du ci mën a jug véritablement heure tudd mais suñu xale yi ku ci judd ñaaña moo lay uuf tudd la xale bu nit ku yaatu bañ nag ba suñ doom yi sax mën naa ne wóor na yeneen bi bàjjan rek bàjjan rek parce que ñaaña dafa baax Ndeye Gueye tamit yàlla na yàlla may xolum mu Ndeye Gueye yii Ndeye Gueye yërëm naa ko moom tamit yii Ndeye Gueye bëggul dara
Ndeye Gueye bëggul dara yërëm naa ko trop yenam bi yàlla na oyof si kawam ñaaña yàlla na rëcc li fi doon defee ndax nit ku baax dem na. mel ni feebar bi tamit dafa demoon ba gañe ko aussi tamit. démb bi ma Ndeye Gueye woowee téléphone ba yónnee ma ñaaña maa ngi mama Abi ba maa ngi sama place toog ma woo ko téléphone fekk ma am lu ma ko doon laaj mu ne ma waala maa ngi nii hôpital xaar ma woon la ñaaña Ndeye Gueye war ma ñaaña man ak mama Abi bëggatuma dara ma ne ko mama Abi yàlla dem ma mooy jël bakkan mais sa bàjjen pare na démb Ndeye Gueye war nañu ko ci téléphone am mama Abi jooy ba sonn ma ne ko mama noppil mu jooy ba sonn tey ci ay nelaw la ma mama Abi yeewee moo ma njëkk a yee ci ay nelaw ne ma yaay jugal gaa sama bàjjen dem na ma ne ko sa bàjjen ban mama Abi ne ma yaay jugal sama bàjjen ñaaña dem na nit ñi dañoo jooy ba amatul jooyukaay. mu ne Mbaye Kouthia yow miy wax Ndeye Gueye mii desetuma dara wàccoon na ak man. lan moo tax mu wax loolu kàddu googu. bu la ko waxee rek dëgg la parce que Ndeye Gueye daf noo uuf de xam nga benn jour tugg naa ci live ne Ndeye Gueye bis bu nekk ñaari junni lañ doon jox dépasse ñun jéeg ji sëy saa yu nu xëyee ñaari junni lañu Ndeye Gueye di jox dépasse ñaari junni weer bi dee ñaata la 300 000 wax naa ko ci live ndeysaan sëñ Bada daal di dépp ñu woon wax ji bëgguma jaxase Ndeye Gueye te man li Ndeye Gueye jàmbarte gi mu wax gi mu nekkee loolu laa taxaw seedeel ko foofu parce que Ndeye Gueye dafa nekk nit yoo xamante ne ñun bu ñu feebaree duñu xaar suñu borom kër yi parce que suñu borom kër yi ay xale lañu woon du dëgg suñu doom yi noonu même Faran Gueye barke Alaaji Fallu Mbakke Faran Gueye tamit yal na ko yàlla bàyyi ci kanamu njaboot ji Ndeye Gueye Faran Cheikh Gueye tamit aw ma fayam moom tamit Cheikh aw ma fayam si benn côté sonn na si man sonn na si sama doom sama premier anniversaire doom Cheikh Gueye moo ko def barke Seydina mu xam ne ñoom Cheikh doomu Abipo yi ñoom ñëpp dañoo bokk ndey dañoo bokk baay ku ci nekk sa morom danga naan kii la gën a bëgg ñaaye nag bu nee Ndeye Gueye wàccew na ak moom am na fu leer fi mu ko teg parce que Ndeye Gueye seetaanul kenn. parce que nee na moom moo tax voyagé tul moom moo tax jaay bi mu doon jaay bénéfice bi yëpp si ay ordonnance la ko def. billaahi wax moo tax tournée bi mu doon def mu arrêté ko am Ndeye Gueye am na visa sax waaye day billet avion da koy def ndax moom. dëgg la parce que xam nga lan moo tax ñoom ñaar kese lañ ñaari jigéen kese lañu kese xañ ne nag yaa leen naan jaboot tal naa tukki taltu tukki mais tal naa dee ñaari jigéen kese la Abi Pouye am muy Ndeye Gueye ak ñaaña moom mi fi des nag yàlla na ko yàlla may xolu muñ sànq ba tey maa ngi naa ko Ndeye Gueye man maa la dàkka jooy maa ngi jooy mais dama bëgg nga dëkkër nga xool xale yu ndaw yi yow yak yaa leen mën a téye yow kese yaa leen mën a soutenir baal sa jooy yi nga téye xale yi parce que ñaañaay tout tànk kese la fi bàyyi moo tax lii bu yeboo ñun jigéen ñi nañuy réserver suñu xeesal bi xeesal nañ lañ koy réserver xeesal bi baaxut ñu bàyyi diwu xeesal bi bàyyi lekk yi nga xamante ne nii lekk yi nga xamante ne nii baaxut ci yaram du dëgg xeesal day indi mën na andi lu ne ci nit yaa ngi dégg lekk loo xamante ne tamit lu lekk wut mën na andi lu ne ci nit na leen moytu rek ñu sabablu yàlla nag moo xam Roxu tamit kenn mënu koo fay Roxu taxawaayam bu rafet na torop Roxu taxaw na taxawaay bu rafet taxaw na taxawaay boo xamante ne nii wax dëgg yàlla wane ne Ndeye Gueye TikTok bi boolewuñu ak Ndeye Gueye parce que tey bi ñaaña gaañoo Roxu njëkk a jëkkati 500 000 jox ko Ndeye Gueye barke sëñ Fallou Roxu men Roxu bu yeboon ne ko ñëpp ñaanal Roxu nit ku baax la nit ku bëri valeur la Roxu nit ku bëri personnalité la Roxu nit kuy def rek te yàlla rek tax mooy Roxu parce que ku xool Roxu xam ne semaine yàlla mu ngi def ci li nga xamante ne mooy ñi sida déggal astafurlah ñi cancer octobre rose mu ci def liggéey bu mucc ayib ba bi mu déggante Ndeye Gueye démb waroon a jox Ndeye Gueye pour mu jënd ñaaña ay garab far yàlla mu nelaw ñaaña yàlla jël ko tey ci suba mu yëkkati 500 000 ne ko jox njëkk ko te xam naa ne tamit guy gi dëj bu bees kii Ndeye Gueye li mu yoroon yëpp dem na dañuy waxtaan kon Roxu yàlla na ko yàlla fay Roxu yàlla na taxawaayam yàgg ci dërëjee Seydina Muhammad
jërë ngeen jëf.